au nom de mes confrères du Sénégal, de Paris, de Montpellier et de toutes les villes du monde qui tiennent aux libertés, au respect du droit, qu'aujourd'hui, nous sommes tous en état de choc. Nous sommes tous en état de choc. Nous avons reçu un coup d'épée qui, de notre point de vue, ne respecte aucune des règles du droit de procédure pénale qui protège les citoyens, qui protégeait jusqu'à ce jour notre client Mohamedou Farba Ngom. Nous allons nous battre. Nous parviendrons, et je dis bien nous parviendrons, à montrer au monde entier les grandes irrégularités qui ont gouverné cette procédure jusqu'à l'emprisonnement de Farba Ngom. Et si Dieu le veut, vous le verrez à nouveau libre. Vous le verrez à nouveau libre, tôt ou tard. Il a été placé sous mandat de dépôt? Oui, madame. D'accord. Monsieur Mohamedou Farba Ngom Et quels sont les faits qui lui ont placé sous mandat de dépôt pour des faits qui n'ont pas été énoncés, pour des faits encore mal établis, pour ne pas dire non établis, sous des accusations qui n'avaient pour but que de le mettre en prison. Et pourquoi ça a pris autant de temps alors? Le temps relève du temps de justice. Ce n'est pas le plus important. Le plus important est que, au moment où je vous parle, Mohamedou Farba Ngom est dirigé vers la prison. Sur une accusation qui ne tient pas, sur une procédure qui ne respecte pas ses droits. Et nous-mêmes avocats, dans notre unanimité, avocats de Paris, avocats de Montpellier, avocats de toutes les villes du monde, avocats du Sénégal, nous disons que la bataille ne fait que commencer. Et quels sont ces droits qui ont été bafoués? Je ne rentre pas dans des droits bafoués. C'est un travail compliqué. Ne vous fatiguez pas à me poser des questions de fond. Je ne rentre pas dans les droits bafoués. Je ne rentre pas dans les chefs d'inculpation. C'est un débat que nous avons tenu avec les juges pendant plus de 3 heures. Donc ce n'est pas de la presse. Si wolof dama ne ñun avocat wu Sénégal yi fukk ak ñaar avocat bi jóge Paris avocat yi jóge Montpellier avocat wu àddina bi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy xool di protéger di sàmm wàlleefu nit parce que yelleefu nit mooy sàmm boppam sàmm liberté am sàmm dugg këram sàmm génn këram loolu mooy yelleefu nit ku ko bëgg a xañ nit nag da nga koy teg si loo xam ne néew ma kenn du ko weddi de mais ko koy weddi dina teel a jóg lool doo xañ nit dugg këram ak génn këram si loo xam ne ku ko gis ku ko dégg xam ne du dëgg c'est nag ñàkk dëgg gi tax ñu yóbbu ko wallaahi laa wax dinañ ko wane ba Sénégal yëpp gis ko ba àddina bi yëpp gis ko te dina génn du ma wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué si droit mënu leen koo xam njiiñ la ay jiiñ ak ay jiiñ yoo xam ne defu si dara jiiñ mooy la nga def lu mu deful dara la ba pare ñoo ko dañ lay topp si toppin gi nga xam ne yoon nanguwu ko toppin gu yoon nanguwul maa wax loolu si kaw toppin gu yoon nanguwul c'est du ma dugal du max yow koy wax boo bëggee ma wax la ko dinañ oote conférence de presse bu soobee yàlla foo xam ne non mooy prison bi di koy laajte parce que man du ma gardien prison ba lay wax ban prison la jëm dama bëgg ngeen déglu ma boo bëggee xam prison nag ba ñam ko di nga sama gars yi yow on parle olof bàyyil français bi jóge nañ si français bi nee naa du bëgg si tuuma boo ko bëggee dégg bu may wootee conférence de presse nga ñëw yow dëgër nga bopp de man nga amal affaire bul sonal sa bopp lu ma dul wax du ma ko wax léegi dama bëgg ngeen xam ne àddina bi yëpp bu soobee yàlla dinañ gis ne Farba Ngom deful jaay nañ ko doole violé nañ ay droit am yóbbu nañ ko kaso si am na avocat yoo xam ne bu soobee yàlla dinañ wane loolu yëpp dinañ ko génne kaso bi ba Sénégal yëpp xam ne dañ ko tooñoon. jaajëf yaay. voilà donc mi ngi noonu ñoo ko déggandoo gis ngeen pôle avocat yi li nga xamante ni wax nañ ko jëm ci li nga xamante ni tey jii moom moo di le sort de l'honorable député Farba Ngom donc nag tey li ñu mën a gis rek moom moo di il a été placé
sous mandat de dépôt donc nag tey jii li nga xamante ne rek moom moo ci des moom moo ñu xool ana lan la yoon di mujjee mais également xool ana naka la ñuy jubloo ci li nga xamante ni moom moo jëm exactement sur la reddition des comptes mais ci li nga xamante ni moom moo jëm ISDOR ci coow li nga xamante ni moom moo ñeel coowal 125 milliards yi nga xamante ni moom la ñu doon tuddee ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom tukkee ci ab rapport CENTIF jaar ci ministre de la justice jaar parquet financier jaar assemblée nationale ñu daal di lever son immunité parlementaire donc actuellement le verdict est tombé li nga xamante ni moom la ñu mën a retenir moom moo di Farba Ngom a été placé sous mandat de dépôt donc nag gis nañu militants yi ñi ngi génn ñenn ci ñi nga xamante ni ay farandoom lañu di jooy di lakk ay tukuleur nga xamante ni nag métti na ci sa njaboot métti na ci ñi nga xamante ni tey ji yaa ngi bokkandok ñoom ñëpp gis nañ fi maître Moussa Bocar Thiam ak gis nañu fi également ñi nga xamante ni moom mooy les forces de défense et de sécurité mais les militants jusqu'à présent xamuñu fan la ñu nekk xamuñu fan la ñu féete donc nag lii moo fi nekkoon tey depuis ce matin Wareef TV nekkoon fi di leen ko digtal di leen demander ngeen abonné wu si li nga xam moom mooy chaîne Wanel TV comme ça ngeen di mën di jot ay informations en temps réel alors Maman Mboup était à la présentation ISDOR a assuré la partie technique alors on se donne rendez-vous à très bientôt d'ici là portez-vous bien et gardez le sourire.